mbokk ñu ngi leen di ndokkee lu baax topp nga ñu topp seen YouTube bi MSTK TV ñu ngi leen ñaanal ngeen wéy di abonné di aimer vidéo yi di ko partager ak ñeneen ndax njariñ la gën a mën a yaatu. tey nag mbokk yi ñu dikk ak yéen ci diggante Ousmane Sonko ak kii di président Déthié Fall. Déthié Fall nag ku nekk xam na ne moom président Ousmane Sonko amoon nañ ak jaxasoo trop kii di président Ousmane Sonko am ci moom confiance trop ba mu jéggi dayoo. ku nekk xam na ne kii di président Ousmane Sonko jamono ji nga xamante ni si nii mi ngi nekk ci ay activité am jotam Déthié Fall daal di créé partem daanaka réunion yi ñu doon def yëpp Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko daal préféré woon tëj fii nga xam mooy permanence am Kër Maodo dem ci fay ca seesu Déthié Fall muy PRP di fa defee seen réunion yi ñu daan def yëpp. conférence de presse yi ngeen daan gis yëpp ñu daa ko def Ousmane Sonko moo préféré woon ñu doon ko defee ci sees yi Déthié Fall lu mu ci jublu ngir dimbale ko lu mu ci jublu ngir logo mi gën a mën a daw fépp ci àddina bi muy partem boobu tudd PRP te lii di sees am nekk foofu ci VDN bi. ginnaaw bi loolu lépp jàllee na kii di président Ousmane Sonko nekk ci ay jafe-jafe yu métti ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi gars yi dañoo wax ne jafe-jafe bi ñu am problème mu audio la. kii di Déthié Fall nee nañ dafa am audio boo xam ne si daf ci doon saaga kii di président Ousmane Sonko fa audio bi fiite boo déggee wax ji ni ko nit ñi nettalee nag ñu ne ni mu demee mooy kii di Amadou Sall nekk doom ci président Macky Sall moo ko invité woon fële ci benn immeuble bu nekk ci Ndakaaru daal di waxtaan ak moom ngir bëgg mu jàppale kii di Macky Sall ginnaaw ba loolu jàllee tamit mu ne ko pour mu gawan ginnaaw kii di président Ousmane Sonko. li ñu wax nag mooy Amadou Sall da koo jox xaalis mu encaissé xaalis bi fekk na ñu ne kii di Amadou Sall di doom ci Macky Sall daf ko doon enregistré enregistrement boobu nag am na benn xaritam bu ko fekke woon kooku moo fiitaloo lii di audio bi. ginnaaw ba loolu jàllee kooku jël audio bi yónnee ko wàkkal Khalifa Ababacar Sall ci niñ ko waxee kii di Khalifa Ababacar Sall ba mu jotee audio yi moom tamit mu waxtaan ak Déthié Fall xale yi ci boppam daal di jël audio bi daal di invité waat Déthié Fall encore toog waxtaan ak moom bi ñu waxtaan ak moom ñu ngi koy invité waat ñu ngi koy enregistré waat enregistrement boobu nag ci lañ wax ne ci la kii Déthié Fall saaga gi di président Ousmane Sonko gars yi jël audio ba mooy booy yi Barth yi booy yi nga xam ne ñooy booy yi Khalifa Ababacar Sall yi jël audio bi yónneewaat ko kii jiite protocole bu Ousmane Sonko ñu di ko woowee Jibi Gueye Ndiaye bi mu jotee audio bi nag mu xam ne sagam mooy protocole Ousmane Sonko moo ko jiite ak confiance bi Ousmane Sonko am ci moom mu dem alerté Ousmane Sonko dem ca kaso ba mu demee tegal kii di président Ousmane Sonko audio bi mu déglu ko ñu ne président Ousmane Sonko bi mu déggee audio bi dana moom lii dara bettu ko ci Jibi Gueye Ndiaye li nga ma tegal nii dara bettu ma ci waaye nag yàlla baax na nañ bàyyi lépp ci loxo yàlla. li tax wax ji nag du neex a weddi donte sax ci réseaux sociaux yi ci lañ ko dégg mu nekk lu tas lool kii di Déthié Fall mosuloon a dégg benn yoon bu solee dana dem seeti kii di président Ousmane Sonko ci kaso bi te ku xam amitié bi dox seen diggante ak confiance bi dox seen diggante buñ ko jàppee mu nekk ci kaso war na ko mën a seeti dégguñ fenn fu mu demee seeti ko fële ca ba mu tëddee ca réanimation ci lalu hôpital ba ni mu génn ci kaso bi kenn déggul benn rencontre bu Déthié Fall defaat président Ousmane Sonko kon da nga xam ne yaa quelque chose moom gars yi xamal nañ ko ne ko sa audio bi kii di président Ousmane Sonko dégg na ko lii dañ ciy jànge ne politiciens yi kenn ku ci nekk la ngay jëflante mo boy ba nga xam ko ndax nga xam ne bis dana ñëw ngeen am jafe-jafe wala bis dana ñëw mu war la waaye nag dañ xool ba am kan moo ciy yàqule président Ousmane Sonko moo ciy yàqule wala Déthié Fall moo ciy yàqule mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon ci beneen jàngat ak ci beneen waxtaan jaa ngeen jëf